yëf yi yegsee rek nga saali waaw kii ngeen di waxtaane dafa jóge tool yi bi muy dem Guleel fekk na yaramam sax mayu ko woon mu dem Guleel ndax mage moom Serigne Abdoul Aziz mu ñëw fekk ko ci néeg bi man ak Serigne Moustapha ñu ne ko ah góor bi dem tool ya metti na ci yow te mag nga léegi bàyyil ñu di la demal tool ya mu ree daan yaa xam naa la Serigne Muniru Sarr waxoon rek laa leen di wax kuy dajale chaise di tàllali tube ak i bâche di takki micro te fas yéene wóor na leen di jant du ko sooye nga dem nee na sa bopp taxul am na koo bëgg a noppal ci pénc ba mu koy wax ñun xamuñu la muy wax ndekete mi ñuy tàgge boppam mu dem tool ya def fa 1 mois 20 jours ñibbisi bi muy ñibbisi mbir sax a taxoon mu njëkk a ñëw ndax suñu bàyyi Serigne Babacar si Mouhamadou Mansour moo doon maye doomam mu ne loolu nag du ma ko wuute mukk ndax Serigne Babacar si Mansour fu ma ne fekk na ma fa lu ma def mu ànd caag man ku ma njaboote mu uuf la bu yàlla dogalee muy maye doomam ñu ne manque tool ya du ma ko mën a lay ñëwaat bi mu ñëwee Tiwaawan tàggewaat nu boppam ndax dafa ñëw ñu indil ko ay problème yu dul jeex ci ay nit ay njaboot yoo xam ne dañoo def ay jubati ñu nettali ko ko wax ko ko ni ko sëriñ bi sonn nga ndax juróom-ñeenti ndóol ba leen bëgg a dimbali yaa leen di fukkeel ndax moom fu njaboot defee njom rek boo ñëwee mu ni wax bàyyi leen ma fayal bàyyi leen ñaata la daal di génne joxe ñu ne ko sëriñ bi juróom-ñeenti ndóol ba leen bëgg a dimbali yaa leen di fukkeel mu ree daan bàyyi leen rek waaye jeex na ba noppi daal di dellu ca tool ya waaw waajale boppam foofu ba mu wóor ko ni jot na mu doog a ñëw Tiwaawan ba mu ñëwee Tiwaawan it la mu waxoon la ko ñëpp defal daf ni ku sama le cofeel nekkul ci sa xol bu ma tiim ku ma ëmbalul cofeel la wax bu ma tiim bu ñëwee nee leen ko na ma jéggal ndax fi ma toll ku ma ëmbalul cofeel boo ma xoolee te ëmbaloo ma cofeel dem safara ñu am ak moom fukki fan muy fukki fan yoo xam ne dafa mel ni ñeent fukki fan yi Seydina Muusaa ya waaw man loolu rek la may jox ñeent fukki fan ya yàlla woowe woon Seydina Muusaa te jox ko léegi commandement fukki fan yooyu moom rek la may nuru ndax fukki fan yooyu bis bu ne ak commandement bu bees moom Serigne Abdou bis bu nekk ak commandement bu bees ak ka mu koy digal ak ka mu koy sant waaw te mi ngi ci feebar bi bu xëyee ni gan ñen gana fi wàcc si ñu wax ko mu ne ah diw de mënuma koo bañ a recevoir waaye wax leen ko rek na wax li mu bëgg ngeen wax ma ma delloo ko ngeen yóbbul ko saa bu xëyee woote ni nañ ko indi liste gan yi yegg si ci Tiwaawan tey ndax daf leen a war a recevoir kooku ci mission la de bu ko ñemewul woon du ko def ay xam na fu mu jëm Serigne Abdoul Aziz moo dëj boppam
la cay xew moo ko wax la ñu ca war a def moo ko wax defal leen ma lii defal leen ma lii defal leen ma lii kooku nag ku muy sa kilifa d'abord danga war a xam sa bopp parce que itam am na loo xam ne bu ñu bàyyi ñu di ko fooyee te am na loo xam ne bu ñu bàyyee seetaan ñu fowee ko te su ëllëgee kenn du leen yedd ñun la ñuy du ñu yedd kenn ci yéen ñun la ñuy yedd waaw le Serigne Babacar si waxoon ni ndono Cheikh Al Hadji Malick gii du ma ko teg ci loxo ñoo xam ni dañu koy naanee ataay ak di ko bindee ay bëri mu ni bu ëllëgee Maodo bàyyi leen yedd ma waaye lii Serigne Abdou bàyyi itam loolu lañ ci wax bu nu ko fowee bu nu ko caaxaane bu nu ko def yëfi jamono parce que du yëfi jamono Serigne Abdou du phénomène te bu ñuy continuer ni ñuy jëflante ci mbiram day mujj moom Serigne Abdou mu nekk phénomène te phénomène dafay jeex moo tax na ngeen xam ni lii du asakay liggéeyam xam leen ni lii du asakay liggéeyu Serigne Abdoul Aziz su ngeen ko xamee lu ngeen defati ci moom ak wàllam dafay tuuti ci seen bët